إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki groupe bi ñu ngi nuyu ñëpp di jox kenn ku nekk wàccuwaayam bi ko suñ borom subhanahu wa taala jox waaye di ko yëkkati teg ko ci loxoy sëriñ mi ñu fekk ci bunt bi dalal ñu fi di ko ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla guddal fanam te wéral ko yàlla boole ñu ko ñun ñëpp mu daal di ñu koy joxal kilifa yi nekk ci biir groupe bi jox leen seen wàccuwaay bi leen suñ borom subhanahu wa taala jox daal di koy jox soxna yi tedd yi nekk ci biir ñoom it wàccuwaay bi leen borom bi jox subhanahu wa taala waaye nag ñu daal di ñuy jéggal lépp loo xam ne lu ciy diis lay doon ci kàddu yi ndax fi ñuy dugg muy ci biir kër gi di dugg ci point bu am solo muy waaju tabaski incha allah wàccaayu tabaski ci jigéen ñeeg ci borom kër yi ndeysaan dañ naan ci borom kër yi sax yàlla yërëm ñépp te dimbali leen incha allah ñu daal ciy dugg bu soobee yàlla wax ci suñu xalaat ndeysaan jërëjeen jëf lu ciy diis rek nañ ñu ko jéggal waaye lépp lu ci baax ñu santee ko borom bi subhanahu wa taala xam ne du nekkul woon ci ki ci doon wax yàlla nañu yàlla sàmm te aar ñu te muccal ñu macha allah mbokki jullit yi ñu daal di duggaat ci wàccaayu wàccaayu tabaski di sant yàlla bu baax subhanahu wa taala ci fekke gi nga xam ne fekke loo nañu ko waat yàlla suñu boroom subhanahu wa taala fulaat suñuy fan fulaat wér gi fulaat xéewal yi yokk daluk xel gi waaye nag teg lépp rek ci ihdina siratal mustaqim geesuwaat xam ne ay jullit lañ geesuwaat xam ne am na lu ñu suñu borom subhanahu wa taala dénk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy suñu yonent te ñoo yooyu ñaar lépp lu ñu wax rek dëgg la kon ñu jéem ko dëggal incha allah di ko bàyyi xel bañ a toog ba ngelaw li xëccaale loola di ko yóbbu ci beneen côté di ñu dal xanaa fu mu ko yóbbu rek fekk ñoo nga ca booba côté ba mën koo récupérer waaye mbokki jullit yi ñu gis ne macha allah tabarakallah société bi jamono yi ñu toll ñu ngi ciy dégg yëngu-yëngu yoo xam ne mooy ñàkk ndeysaan dañ naan am nañ sax ñun jullit yi ndax jullit dëgg bu xoolee ne bu noyyee mu dem jeexalul dara ay bëtam bu xoolee gis jeexalul dara bu lekkee mu rees jeexalul dara bu doxee mu dem xamal ne yaa ngi ci jàmm ju yaatu ndeysaan nit ay bëtam a nga sëgg gisatul li nga xam ne moom ngay kër yi bay xàmmee lu rafet ak lu rafetul nit a ngi toog mënatut a dem bay wuti li ngay wuti waaye ndeysaan nit a ngi lekk mënta rees lu dul na dañ koy jox mu lekk ak di ko reesalal yooyu yépp nekkoon xéewali borom bi mu xañ ko ñi kee yow mu may la ko kon jeexaloo dara kon bu ñu duggee ci wàllu am dañuy jël loolu teg ko fee ba pare xam na kat ñun ñu am lañ ñu riche lañ ndax li ñu am benn bu nekk doomu aadama mënu koo jënd te bu manqué ci nit du dellu si loolu ci borom ba rek lay jóge benn yoon la koy joxe kon bu la yàlla sàmmee aar la dëgëral la yooyu cër nga xam ne mooy doomu aadama sam xel dal di xalaat muy ñëw lu rafet ngay jëf nit ñi di xool di roy am na xel yoo xam ne jaxasoo na ba kenn konteetu leen ci société bi kon boo ko xoolee ñooña gënoo leen ci benn côté waaye yàlla mooy maye lu ko soob di jël lu ko soob waaye ñu bàyyi xel ne lu jamono ji toll ci situation rek nañ leen bàyyi xel ne yàlla day able rek day abal jaamam bi ndaxte kenn ku nekk ci ñun tey sa doom mi ngi man loo xam ne mënatoo ko sa doom a ngi doxe noo xam ne mënatoo ko sa doom a ngi wax loo xam ne duutoo ko wax sa doom a ngi sol loo xam ne duutoo ko sol sa doom a ngi jàngi benn jàngin boo xam da nga naan su ma yëgoon
ba ma tollee ne sama doom ji duma bàyyi mukk jàng, dama koy wëri ndax am njariñ gi am njariñ. kon nag naka noona dundu société bi ñu toll, ñun yaay yi nañ leen fexe ba duñ ci def lu ñu rëccu ëllëg ci suñuy kanamu njaboot. ndaxte kat kuy dund ku ne dangaa ñaan yàlla fekke njariñu njaboot yi incha allahu ci kattanu borom bi. soo ko fekkewul it ñaan yàlla bàyyi fi njaboot goo xamante ne ay royukaay la ñuy doon ci jikkoy rafet yoo def ci ñoom, ci njàmbaar goo def ci ñoom, ci jom joo def ci ñoom, ci bañ a ñee kenn goo def ci ñoom, ci doylu goo def ci ñoom. te yii defe naa lu manqué la ci société bi. te mbokk yi dara waralu ko lu dul ñàkk gis li ñu borom bi defar rek, lu dul ñàkk dund gi ñu borom bi jox, lu dul ñàkk dund xéewal gi nga xamante ne ci lañ war a yem, muy suñu wërsëg di suñu wërsëg gi borom kër ñu yem ca. kenn ku nekk bu dundee poosu borom këram du am benn fitna, waaye saa boo ko dépassé fitna nuyu la. lu tax mu lay nuyu mooy wërsëg wala yàlla jox dara mënu caa tegu, nit mënu ko cee teg, benn doomu aadama boo yaakaar na mën na la ko caa tegal amul, lu dul ne dangaa xala dund ci ay métit, di dund ci naqar yoo xam ne yaay mujj imposé ko sa bopp, yaay mujj di ko dundal sa bopp, ndax lu kenn mënu dara kenn mënu ca dara, surtout luy jóge ci yàlla. yàlla mooy bind nit ñi sol ci ñoom lu leen soob, jël ñi ñu ëppale leen ba mën laa jënd nga jël sa ba teg ca, te yow la nga yor lu yem la. kooku fu mu jaar dund problème boo xam moo ko convoquer boppam. waaye bu jëloon bëtam bii damm ko ci poosu borom këram yem ca kepp, incha allahu dara luy naqari di ko gis. jëlug njabootam di leen yar ci ak muñ, ak bañ leen a yar ci beew, bañ leen a yar ci luñ laaj rek ñu joxe, bañ leen a yar ci fuñ làmb rek daj ko. déedéet, jamono moo mel noonu, ndax ki ngay yar xamoo ban kër lay dem, xamoo ban góor lay taseel, xamoo gan dund lay dundi ëllëg. kon mbokk loo am rek fexeel ba sa njaboot nga muccal leen ca dundin ba nag lay doon. waaye fu meetar chére sa doomay njëkk am, bu ko amul lu ne danga def effort ba def ko. yaa ngi koy xottil mètre jasneer ci kër yaayam, kooku bu demee kër borom këram lu ñu ko xottil da koy xeeb, ndax boobu mooy dernier magaas. kon yaa ngi koy dundloo dund gu kawe goo xamante ne bu génnee bu demee ca borom kër ba nga ko may, dund googa day nekk lu tuuti ci moom. moo tax kiñ am yaakaar ne day toog ci sëy buñ ko jàppalee day diju ca sëy ba, mooy ki nga xamante ne bii macha allah tabarakallah yar nañ ko ci doylu, yar nañ ko ci ñàkk a nekk di yootuloo amul, yar nañ ko ci lu mu gis daal di dam gisam yem ca la nga xam ne moom la am, ndax dund na ko ak i waajuram ca kër waajuram ba pare. ki nga xam ne jort nañ ne moom it day diju ci sëy mooy ki ñëw fekk ci borom këram dund goo xam moo sut gam yoroon, kooku fu mu jaar day sëy, bu ca dollee muñ rek day toog. bu ndey ja nekkee sëykat nag moom final lay doon. kon yàlla na yàlla def ci njaboot gi loolu, ñu fàttaliku jikko yooyu ñu fi lim di ko def ci suñu doom yi, bañ leen a yara ci beneen fànn bi. ndax mbokki jullit yi lii nii di jub si lépp ci ab yar rek lay tegu. képp ko xam ne yar nga sa doom ci nangoo muñ akuk doylu, yem ca la nga am, benn problème doo ko dund. yow mi waajur wu jigéen wi doo ko dund, yow mi waajur wu góor wi doo ko dund. kon mbokki soxna yi ñun am nañ ci part de responsabilité, ndax bu gone gi nga xam ne moom nga yor ci biir kër gi muy njaboot gi, heure bii bu jotee mi ngi taxaw di diglu, waaye woo ko ba mu ñëw nga xamal ko moom mesure am mooy lan. waaye nag danga koy yar, daan ko yar ci di ko wax ne man de nangam ak nangam de bu ma saana xew daaw ma jël sama bët di ko teg ci kenn, waaye li sama yaay yoroon ak sama papa loola rek laa yemoon. daaw ma ñeetaane nag, ndax ku ñeetaane ku nekk foo toll ci naqar ngay dëkk. ku ñeetaane da nga gis, ku xool da nga settantel, te ku settantel sam xel ñaaw, te bu sam xel ñaawee nga jëf-jëf ju ñaaw. kon ni leen di bàyyi xel ci lii mbir mi. tabaski feet la goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dañu ciy bégal ñun jaam ñi, kenn ku nekk war cee sol lu bees, waaye ku nekk ak la nga am. bu ku nekk xoolee fi nga yem rek daanaka mbir yi dara du fi nekk, lépp jàmm lay doon. liñ ci gën a soxla mooy lekk ba suur ànd ak mbégte. xol yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi muy borom kër bi day bég, ndax duggul ci lu mu mënul mukk, kenn dugalu ko ci lu mu mënul. ki muy dundali tegu ko lu mu mënul, googu dund tabaski googu day neex. soxna si tamit dara naqariwu ko li ci borom këram def, ndax xam ne ne lii la am, comprendre te nañ, am nañ communication ci seen biir, toog nañ waxtaan, kenn ku nekk xam nga fa sa moroom yam. jamono neexul, waaye jamono nag bu neexul soxna su baax a koy xam. ba góor di wuti soxnaat jamono yii nag bokkoon na ci,
ndax day am ay jamono yoo xam ne ci la ñuy xàmmee soxna yu baax yi nangoo muñ yi yar seen njaboot yu dul sonle duñ teg kenn lu mënul yi nga xam ne duñu fitna. waaye nag bu jamono yéeg ci la ñuy xamee soxna yi nga xam ne yaruñu seenu njaboot bari nekk na nitu fitna duñu dalali xel xeeb mooy seenu dund. ñooñu ñeent yooyu danañ sonn lool ci jamono yi ñu toll taseeg nag fi jamono ji toll. mbokk soxna ñu war a delloo si suñu xel, mbokk borom kër ñu delloo si suñu xel. góor a ngi nii ci góor ñi mooy góor gi ci biir kër gi yilif ñépp ku fi ne yaa ko fi indi. kenn ku nekk danga ko wëri woon ba indi ko bëgg ko takk ko. ndeysaan am na soxna yoo xam ne dañoo yem ca bëgg rekk, am na soxna yoo xam ne nobel ga ca boppam mooy fés. loola nag ñu jubluwaat ci mbokk yi nga xam ne ñoo bokk di dund ci biir kër gi. loolu xol la, xol mooy bëgg di nopp teg ca. waaye nag nobel moo sut bëgg moom yomb na mais ndax nopp naa ko kooku mooy liy feeñ ci biir kër yi nekk flash. jigéen ñi ci des nag war di moytu mooy fénqale yi nga xam ne moo nekk ci biir kër yi, mooy jaxase borom kër yi di leen jox yeneen xalaat. waaye nag wëlbatiku nekk flash ci biir soxna yi ba ñuy jëf lu dul noonu. kon nañu bàyyi xel ci ban vie lañ ne, ci gan dund ak ñun lan lañuy dund, lislaam lan lañu may, bis bi lan la laaj, ñu doog a xam li ñuy bëgg a dugg lan la. kon dafa mat di jàngat bis bii lan laa ci war a provoqué. bis bi bisub jàmm la, bis bi bisub mbégte la, bis bi bisub muñalante la. benn bis rek la buy dem te du dellu si, te jëf ju baax rek la sa war a yóbbu. ku ca joxe safaan ba yaa ngay wàcc sa loxo, ndax soo demee moom nga fay fekk. ka joxe safaan ba jël la mu joxe woon, te kenn ku nekk la nga liggéey rek moom ngay jot. kon bisub dimbalante la, dafa mel ne dañ koo bokk, muy soxna seeg borom kër bi ak ñi mu bokkal ñëpp. ñun ñëpp a ko bokk, waaye nag kenn rek ñun dañuy jël lépp sëf ko muy borom kër bi. borom kër boobee nag bu nekkee ki nga xam ne day jéem, ndax góor ñëpp na duñ ne góor ñëpp a doy waar, déedéet. dafa am góor ñoo xam ne ñi ngi ci biir góor ñi nekk jàmbaari góor ñi. waaw ñooñu dañu leen di wax seen tolluwaay ci fi ñu toll, ndaxte nag la ñuy def it nag dañoo débrouiller sonn lool, nangoo ñafe, xam seen responsabilité ñu nangu ko te xam ne responsabilité du ay kaf. loolu lañu rawee ñi ci des ñu nekk ay góor yàlla yoo xam ne képp koo xam ne dégg nga kàddu gi te liñ ciy wax nga gis ci sa bopp ne man lii kat maa ngi ci laa teg sama tànk, xamal ne ñi ngi lay félicité di la wax ne nit amul lu dul njabootam, te boo leen bégalee rek yàlla bégal la. nit amul lu dul njabootam, waaye boo leen fitnaalee tamit fitna ñëwaat ci yow. nit amul lu dul njabootam di bañ seeni bët di xonq baa ñuy ñee kenn. jàmbaari góor joo gis looloo ko rey ci biti. waaye nag bu ñëwee war na faa fekk nag jàmbaari soxna soo xamante ne ku mat soxna la. xam nga nag jabar ak soxna bokkuñu, bari na ci lu ñu koy wax. jabar moom yomb na, bëgg naa la tamit yomb na, waaye soxna ak nopp naa la ñooñu ñoo koy tegante. ñaar ñooñu buñ nee soxna rek nopp na ko, mat na ko sëkk. waaye buñ nee jabar rek bëgg na ko. kon ñuy xool ñaar yooyu kenn ku nekk di ci bàyyi sa xel foo ci toll. boo bëggee avancer ca ba ca des rek yokkal li nga xam ne mooy jariñ dund gi. mbokk yi ñu di ci gis nag tamit góor ñoo xam ne metti nañ lool ci ñàkk yërmande. ndax dangay am ak nit ay doom jamono yi yaa ngi yor juróom-ñaari doom, ñaari góor kese ci nekk, ndeysaan juróomi jigéen. te xam nañ jigéen ak i matukaayam, moom dafa yombali mbir. bu dee góor a ñaari morsa rek boo ko jëndalee daanaka yére ba gën a oyof ñoom ñaari morsa la. waaye bu dee jigéen ne seet leen ko, dina am ñetti morsa ku kol, takkub lam ci wet gaa kub jaaro. kon mbokk yi ñu xam ne ñooñu bokkuñu. te danga ko lettit nag fay ko, jëndi dàll yenn sakos ba benn nit rek mooy jël lool de. kon tey kii am juróom-ñaar, ki am ñaari doom ci kër gi, kee am ñett, ñu daal di jël lim bi nga xam ne moom la ñuy joxe yemale ko ñëpp yam ca. déedéet duñ wàññi ne kenn ku nekk sa baay jox na la ñaari junni, déedéet dañuy yëkkati 20 000 jox kee, yëkkati 20 000 jox kii, yëkkati 20 000 jox kee. te kee ñaari soxna la yor, ñaari doom la yor, ki yor ñetti doom, ki yor juróom-ñaari doom, ñu jël 20 000 jox ko. ndax ñooñu dinañ mën a yem ci biir kër gi? déedéet. moo tax mbokk yi borom kër yi ngeen di xoolaat bu baax
côté yooyu bokk na liy jaxase soxna yi ndax lañ ca war a am rek borom ñeenti junni yi du ko am. il faut mu wuti fu mu dugg bunt bu mu def ba mën a nekk ki nga xam ne dina matale jéem la mu man ngir njaboot ga yépp sol. te dañ cay boole nag boo xeebee ci instant boobu seenu tàngoor day jéggi dayo góor ñuy moytu tamit heure bii soxna yi du heure tontonte, heure yëkkante kaddu, heure defante, heure ndegam mënu ko tey la koy xam lii laa doon xaar. heure bii du heure boobu. bu du dara rusal suñu seetal borom bi subhanahu wa taala, seetal jëf ju rafet ji soxna war a jëf ci kaw suuf ñu roy ko. seetal na man damaa war a nekk royukaay waaye tabaski gii mën nga cee def jëf joo xam ne duutoo nekk royukaay ba ilal abat te fekk jëf ju ñàkk solo la, fekk li nga doon kaas lu ñàkk solo la. nañ leen di xool base bi ñu taxaw, nañ leen di xool ñun ñooy kan, ñun soxna yi nañ leen di xool li ñuy samp kañ lay fireeku, nañ leen di xool li nga xam ne moom la ñuy dundal suñ borom kër yi ndax dinañu defaral ci li ñu jëm. ndax li ci ginnaaw moom ngay mën a mokkal tari ko mu defar li sa kanam, li sa kanam moom ngay jàngaat mu defar li sa ginnaaw muy lan nga tariwaat ko. te mbokki soxna yi daanaka bu ñu xoolee situation bii mbokki borom kër yi am na ci ñoo xam ne balaa ñoo ñëw dugg nañ ci luñ mënul. ndax ki yor ñetti soxna def noonu macha allah tabarakallah kooko mënul. ndax boo mënoon da ngay jéem xale bu nekk nga jéem koo jox la nga xam ne moom lay man waaye dangaa jël kee rek ne ko ñëpp laa yemale. déet mën ngaa yemale nag soxna yi waaye njaboot yi nag macha allah ñu leen di geesu ndax loolu bokk na ci li ñuy fénqale. ndax ka yor ñaari doom yor ñeenti junni kooku xam nga ne mën naa jënd ñeenti complet. ka yor ñeenti junni yor ñetti xale mën naa jënd moom it ñeenti complet waaye ki yor juróom-ñaari xale ci ñeenti junni kooku mënta jënd sax benn. waaye mbokk soxna bu fekkente ne loolu am na ñu mu dal nga daal di ñuy jéggal rekk ci li nga xam ne dañ koy laayante biir mooy dalal te jël lépp delloo ko borom bi. dalal ndax xamoo ba xam sëriñ bi ni mu ko joxe moom am na ci ñoo xam liñ koy jàppe mooy lii laa am naa yemale ñépp li ma leen jox rek. ku dolli nag yàlla bindal la ko ci sa misaanu xasanaat yawmal qiyaama. moo tax bëgguma kuy jaxase ci xeeti jox yi ni xotti yi nga di ci wax ndax njaboot waroo koy yëkkati ci yooyu ndax ndénkaan rek la dangaa weer te xamoo kuy weri ëllëg. ndax ki nga nekkal mooy weri wala yow yaay weri wala yow ñun ñooy bokk lépp kenn xamul. ku xam borom bi subhanahu wa taala. def ci kër gi nag mooy bokk nañ lépp yow ak sëñ bi yéen a bokk lépp. def na 4 junni boo amee sa ñeent defal waaye bu ko wax de bul def ba pare boole kooki wax boole kook mer boole kook di sànni taraak bis ñëw nga sotti ko lépp jël xaw yi nga sutura joo ko muuroon bisub keroog perte nga lépp loo liggéeyoon effacé wu na ci lu baax. na nga ko boole ak muñ gu rafet daal di koy may jàmm nag fiixal kanam gi ba ndey sàmm mën a yaatu daal di xam ne man mii kat sama soxna si li ma ko jox lépp dina mën a nekk. sëriñ bi moo la gën a xam ne lim la jox matewul waaye fexe nga ba mottali ko te ànd ko ak discipline ko diiña ko yaru muñ ak jëllale moo la gën a xam la nekk ci xol baa. foofu jigéen ñi dañ fiy rawante mbokki soxna yi foofu la jigéen ñi di rawantee fi leen góor ñi di ràññee kii mooy soxna wala kii mooy jabar wala kii moom daa ñëw rek ngir sama intérêt fu ma jeexale ma won ma ginnaaw dañ koy xam de jël seen tànk dëgg ci. kon yaa ngi ci biir kër di defe ne ak ñàkk fayda moom ngay dund ndax yow fu ñu la joxe nga mottali say doom boo ko gisee ñu naa ngay liggéey di jox góor gi rek yaa ko yàq. déedéet bul déglu kooka de dafa xamul ne àdduna kii day def nga def ndax lu waaye def duñu ko jaawale duñ jël li nga def di ko bindal sëriñ bi déedéet dañ la koy bindal yow. te yàlla dafa bëgg sutura ndax koo yiir mu yiir la moom mooy borom sutura su mag si. kon yiiral sa borom kër koo mën di yiir te njëkkewoo ci sa borom kër njëkkoo ci sa njaboot rek perte nga. ñooñu nga am ci àdduna di ñoom lu ñu génne rek yaa ngi ci biir. kon nag sutura si nga jël te ko ca bitti nañ leen ko dugalaat ci kër yi te xam ne moo yëngal kër yi de. li ñu jóg teew muy tontu ak dem déglu ay xalaat yoo xam ne du lijjanti sa bos nañ leen ko delloowaat. am na ñoo xam ne lañ lay digal dañoo nekk ca situation boobu moo tax ñu wax la ko bëgg yow it nga dund ca yow ak sa borom kër te yow loolu mënoon nga caa bañ a dund. système bi ngay def boo defoon bii système rek daal di mën a dugg nag ànd ak sa borom kër jàmm rek ngay am. jàmm amatul de moo tax ku ci sa néegu sëy am jàmm
boo lonkoo koo xam ne amul jàmm day bëgg nga nekk ca ñàkk jàmm ga. moo tax piège bu ne dina la ko tegal. nañ leen di bàyyi waxandoo yi, diiroo mbagg yi, déeyante yi, vocalante yi, wanente xott yi, tailleur ba nangam. yamal ci bi nga am. tailleur bu ne am na, tailleur bu nekk am na, boobu 1000 francs sax am na. suñu borom lu mu bind am na fu mu ko teg. mbokki soxna yi, ñu ñëw ci suñu bopp buñ ñu joxee xott yi. tey jamono naqari na, daanan la jox 100 000 francs, ñu ñëw jox la 50 000. jamono jaa ko xaaj, du borom kër gi. nañ leen comprendre ante soxna yi, dalal xel yi. ndeysaan am na sëriñ yu baax yi xajuñu ci yooyu gàcca, ndax lan daa jox buñ ko amul rek day am lu ñuy àndal, muy yëg goo xam ne ni ci xol, maanaam yëg nañ ne ñoom lii ñuy joxe nii xeeb nañ ko, waaye kiñ koy joxit du ko gëm, danaan joxuma ko. bu fekkee nag mu teg ci nag macha allah yokk kër ga nag ñaara ne fa ba ñett, danaan bu yemoon ci nàngam, kon lii yëpp du ko ci fekk, waaye def lu mënul. fekk du man-man bi de bind gi la. suñu borom subhanahu wa taala moo bind ne loolu day am ci waxtu woowu. nañ leen di comprendre te ni sëriñ yi di yokkee kër yi, kenn ku nekk dañ koo bind ci yow. nee na lu doomu aadama war a am bind nañ ko bi yàgg jiitu nag juddoo. kon ndax duñu xool foofu bay bañ a atte rek ne sëriñ bi moo def loolu mënu ko, yow nga commencé yow di ci yàq say jikko, yàq ci say jëf, def ci ñaawteef ba mu suur la. nit a ngi ci kër tey jii di fa dund bu borom këram mënatu koo xool, ndax bis yu mel nii jaar na fi mu def ci ses boo xam ne wax ko loo xamante ne kenn fàttewu ko ci àdduna. ña ko fekke woon ñëpp ba léegi moom lañ koy xoole. te bis boobu xalaataat na ko tey bëgg koo raxasaat ci dundam, waaye jeex na, bal la, dem na. loolu mooy kaddu. jigéen day moytu kaddu. kaddu góor a ko moom, kenn ku nekk ak lañu la jax. jigéen liy mbiram mu mën koo def daan góor gi mooy noppi. pat bi daal di rëbb yaa ngi koy maye, di ko mayee ci def sa devoir, li la war ci moom nga di ko def, li war ci kër gi nga di ko def, sàmm sa njaboot loo man, sàmm sa bopp, sàmm sa alali borom kër. may ko patt bi lu mu wax rek waaw lay sant. bu la tooñee nga daal di gaaw wàcc tuub, boo ko tooñee gaaw wàcc tuub. du xàmmee bi mu la tooñ ak bi nga ko tooñ. kooku foo leen jaar da ngeen di juboo. waaye mbokk yi dañ leen bàyyi yër yi ak jeex bi ak di méngale ak jël sa bët bii ne ko jàkk sa borom kër sib sone ko. ndeysaan yaa ngi def erreur. yaa ngi koy jàngal tim leçon boo xamante ne bi boo muytuwul ca lay doxee rek jaar ci dëgër bopp ba faw te dëgërul woon bopp bi. mënatut a wax ak yow ba faw te daana wax ak yow. jox ba wàññi na ko ba faw ndax li nga wax bu amoon nit duutoo ko xam, da lay réer te yaa ko def sa bopp. te fekk lépp dara ump la ci woon, lépp luy boppam jox na la ko. loolu am na tey nit a nga noonee nag jëkkëram wane ko ginnaaw na dem defante ji ko keneen, ndax la nga lam fexe ba taxañ ko teg ko ci yeneen loxo yaa ko liggéey, ci yow la jóge. naka noona nag nga ñëwati nag ci góor gi nga xam dafa nay. daa am góor ñoo xam ne joxe lañ mënul. mbokki soxna yi loolu da ngeen koy xam. am na ci ñi ci tas, am na ci ñoo xam ne fay nañ ci heure yi ñu ngi ci seen kër yi ndey yi fay nañ bu yàgg. ndax lan? période bi. ndax takk na keneen utal ko feneen. kumpa googee ak ñaaw njortu ga moo ko tas kese. ma nga defee ne bañ la ngay sotti fee àddina ak li ca biir ndax kee bañ koo beral. moo ne yow it yaa ngi ci sa kër yow doomu, même boo nekkee yaay sëriñ beeg njaboot geeg yooyu yow dong ak sa kër la ba tey kenn nekku fa. sëñ bi ñëwee yow rek la mën a waxal. yaay ki mën a toog ak moom ci biir néeg bi du keneen. kon yow dong la. léegi nag buñ demee ba xàjjale am te juboo amul kon sëriñ kon nit ñi sonn nañ. waaye diirëb yaa ngi jël sa xel mi fixé ko ca foofee yow soxna soosu doo nekk ci jàmm. ndax fa nga ko fixé ak jigéen ni ñu ko mooñaalee fépp la, foo dem fekk ko fa. kookee ñu beral la yow it moom it fi ne nii noonu loolu nux ci sa xol bi am na ko. buñ ca tegee 3e position nga dégg ko mu éclaté wu. 3e bu ñu ndee 4e mu ne du fii. te góor ñi fu leen neex dalaas ñoom la yàlla may kii mere leen bay dagg. ñu geesu gis jigéen ju leen neex ci seen ginnaaw. ndeysaan nga ne ca sab néeg di jooy dagg sa yitte fay dem sa kër ndey bëgg mu woo la téléphone mbaa mu wax ak yow ngay wëlbati téléphone bi di ko xool di la woo. ndax bu dee jigéen doyal na ci mi ngi mu yor, bu dee ku ko waxal mag mu yoro, bu dee ku mu woo ñàkk ko. te keneen ka am na caytaane gu toll na dina ko tëggal kaddu yu neex yoo xam ne dalay fàtte. bu leen ko nangu. ndax lan? événement benn bis
ak a yomb ci ki ko yombal. Ndeysaan ab sag dees koy wut, nit day sagal boppam. boo demoon ba dëkk ak góor gu amulub sag sagalal sa bopp, ndax góor googee sag dund du ca ñoo ngi jégalu bu baax di wax ne jigéen a ngi ci biir kër yi dañoo wuute ci lan, ci am suturaakub sag. Ndeysaan ab sag kenn du ko wutal kenn, yaay mënu koo am ba jox ko doomam ca biir këram. doom jaay màgg rek xam fi mu teg tànkam, xam fi mu jëm, xam li mu bëgg, xam ni muy séyee, bëgg a jël carrière mbokk ci ñi ñuy roy mu teg ko ca. am na jikko yoo xam ne lu yaay baax baax ak lu mu la yar yar danga koy jël nag ci sa jëmmi bopp ji parce que yéene dund bëgg ko, ndax lu metti la. gis nga lii di sutura lu ñu yiir lu ne lu matul la, lu ñu yiir lu metti lu ne dañ ko war a ba bëggoo sab noon gis ko. bu dee sutura nit ki day sàng boppam sutura, boo ko xawee sa bopp nga xawee di. moo tax heure yi dégâts yi day bari ak piège yi. am na ci tamit mbokki soxna yi ndeysaan góor ñoo xam ne ñàkk a yemale leen neex. ñoom moom ci loolu la ñuy dox, dañuy jàpp kër gi rajaxe ko dëngal ko ba mu dëng, bu ko defee tabaski gi day neex ci moom ndax ku ne da koy dabu, ku ne ngi daw. dafa am góor ñoo xam ne looloo leen neex, seeni jabar jubboo dañ koo bëggul, dunduñu ko. ñu war a yeewu nag, ndax saa su nekk ñooy mbëkkante ci kër yi ndeysaan, di tegante dil yi ci biir kër yi te jenn jëmm kese moo tax ñu di ko def, di yàqantey jikko ci biir kër yi, di fenqe la ay doom ci biir kër yi, di ñàkk a jubóog ñi ñu dëkkal ci biir kër yi, te lépp jenn jëmm rek la ñuy xëccoo, moo tax ñu di ko def, muy kan? góor. te gis ngeen góor mi ngi noonu de, lu ko neex mel. mooy ku nga xam ne ku mu wéetal tëggal la, ku mu wéetal jox la sa galan boo xamante ne nam la koy defal la yow rek ku koy dégg. moo tax ku dof rek ndeysaan mooy génn di wax bosam naan yii kii fi ma def loolu day naqari gaay yi, ndax kenn da leen faa deful, fekk fañ leen dafa gën a sori fiñ la def. yow ku dem dañ laa bëgg doo nga nobbuñu la te xamoo loolu, yaa ngi defee ne fiñ la teg foofa la, fekk déedéet, ka noppi fañ ka teg a gën a kawe fañ la teg. kooku mooy ki yeewul jongewul teg ci. ñàkk jonge bokk na ci ngay xool sa morom ba yàgg nga naan amul place ci sama borom kër, man rek ka yor place bi. nax nga sa bopp. góor gi moom ay place yi kese la. dama naan leen wii fii la. jigéen ju am fulla da ngay garder sa code secret ba kenn du ko xam, kenn du ko lappajee ci ay gone. déedéet, nit day am diiñ gu tol noonu, sama code secret bi ci sama borom kër kenn du ko xam. kooku mooy ki ñuy wër, jigéen ji ñuy wër suba ba ngoon dem tëddi. kooku mooy ki jóg bëgg koo tàqaleeg borom këram, dem jëfandiku sax ci yeneen ndimbal yi ci sëriñ ci yeeg yooyu te dara du ko ci gis. muy lan? te moom demul fenn. xam nga lu mu jëfandikoo? gëm yàlla gu fees dell, diiñ ci boppam, am fulla, respecté ki mi koy jëflanteel. góor boo ko respecté rek mu respecté la. waaye gis nga foo toll ci moom foofu lay toll ci yow. kon bu mu la jaral di woyantuwaay mbokk soxna, génn di dóor say woy, génn di def sa piège boo xamante ne bii kenn ku nekk jox na la lam am, nga fexe ba def lu ëpp loola. mbokk jigéen mi koy gisit nay def attention, surtout jamono yi nga xam ne ñëppay tabaski si biir kër yi, piège yeeg dil yi day bari, nañ leen ko bàyyi xel. am na ci yoo xam ne góor ñi nga xam ne nañu yàlla jéggal ci kàddu gi te ñu jéggal ñu, mooy am nañ ceytaan ak dëngal seen kër ba mu neex leen, ndax looloo leen di may lañ bëgg a dund, ndax lañ war a joxe wuñ ko, nañ war a meluñu ko, te buñ defee noonu gis ko dab seen bànneex. waaye buñ ko jaawalee góor gi nga xam ne dafa bëgg a dund bànneexu tabaski, muy jàmm ak mbégteeg suñ borom, ak tegu ci ihdina siraatal mustaqim, ba li mu def dara du ca dëng, ameelu ci kenn ak. am na góor ñoo xam ne loolu la ñuy wër, waaye jigéen ñi ñu koy siqal ñoo wërul loolu. mbokk soxna, góor gu baax a ngi nii ndeysaan, def kemtu lay kattanam li man ci tabaski, yemale na ñëpp, dundal nag njabootam, xare na ba li mu bëggoon, defe ne su ko defee jigéen ñëpp dinañ dégg ak soxna yi wëlbati ko ci seen biir ñoom, def ko guerre mondiale, daal di teg seeni plan. ka ñëw ne man de xëy sol benn moomu lakkee yàpp, ñuy taaj añ mu sol beneen bu mu taaji añ, noonu lañ koy limee de, bi ma war a lakkee yàpp, bi ma war a taaji añ, bi ma war a sol ci ngoon gi, su ma xëyee suba ban laa war a leseeroo, avant may tëdd ban kii laay bàyyee ko. yooyu yëpp dañ koy lim. mu nekk ñaata mbubb? 4 mbubb. te jamono ji toll fii mu toll. kon yow mbokk jigéen boo nee jàkk xam ne lii jamono ji mayewu ko. xam nga lu ko maye? nit ki nga xam dafa am ay parents wala ay mbokk wala ay xame
am na ci sa xarit yoo xam dañuy sob heure yi mbir yu baree baree ngi jaar ci biir kër yi fekk la yow ca biir kër ga. am na ñoo xam ne bu paasee dañuy tas, am na ñoo xam buñ paasee problème ba duutu dakk, am na ñoo xam ne ca naqar woowu la ñuy dëkk ba at ma dellu si waat te leen tegu leen ko lu dul benn bis, muy ñàkk a doylu, ñàkk a gis li la yàlla jox, ñàkk a teg sa bopp fenn, ñàkk a wóolu sa bopp. ñeenti ñàkk yi képp ku ko ñàkk duutu am dara. mbokk yi ñu xoolaat suñu bopp ni ñu mel ci biir kër yi jaaduwul te gone yaa ngi tibb rek jikko yi da ngay dem ba yàgg boo koy gis ci biir kër yi sa yaram wi day daw, ndax da ngay xam ne xale lu mu fixé ci xelam day defe ne loolu mooy dëgg. jamono ji du mën a soppeeku fekk ñun ñi jiitu soppeekuñ, ndax ñun ñi jiitu ñooy samp jikko yi ci xale yi ñu màgg yor seen jikko yooyu di ko jéem a continuer te kenn ku nekk ci yow yaa ngi seet fii ne bunt boo dugg natt boo teggi foo toj foo leb bam paase ngir dënge rek a nga yor. boo tasee na koo xam ne borom xel mu gàtt la moom ndeysaan nga solu ñetti sol yooyu mu daal di attaqué borom kër ba yow te foofu rek nga dese mooy sa bunt boo ko tojee fa nga jëm du neex lankal. am na ñoo xam ne njabar googu la ñuy indaale muy njabaru sañse indil njëkke yeeg goro yi toj kër gi ñoom it ñu ne ca wet gannaaw waa wallaay lim ñu indil lii moom nangam xamoon nañ ne dinañ am jabar ji ñu defal lii. yow mu ko amul yemal ca la nga am te dëggu te bu mu la naqari yoral toolu muñ bi yàlla di joxe te dara du ko maye lu du gëm ko, ndax loolee muy def bisa ngi ñëw day deñ saa bu teggee tànkam ñu xas ko. sene àdduna moo mel noonu jaamu kenn mënu koo defal lu koy suur. boo dee def ngir yàlla nag boo mënee def boo mënul doo def, waaye boo dee def ngir nit ñi man def mënul def dangay dem sax ba ñàkk pexe def yooyu moo jaxase kër yi, moo jaxase xol yi, mooy jaxase ki nga bokkal borom kër te fekk dara amu ca. mission la bu mu tegoon rek xam ne dina yàq sa àdduna. bis bu takkeeb saagam ñibbi nag yow ak sa borom kër ngeen ne ca duutu leen juboo. yaa ngi koy xoole bëtub kii rek la yor, moom la jox lim yoroon lépp. tabaski ko ba mu ñëwee lii samay doom da ko nga daal di commencé dundut naqaru convocation mooy yaa ko convoqué ci sa bopp da nga koo ñaaw njort rek waaye xamoo lu xew. bu jigéen dikkee noonu macha allah jënd ay mbiram teg defal attention est-ce que du feneen la ak lijjanteem naa ne rëmm sama borom kër bii naa yaakaar ci moom di xool ci moom bët bu rafet ne kii de du jox jigéen lu mu ma joxul. moom loolu boo koy dund day neex ndax moom la xol di gëm, xol loo ko jox rek moom lay capté. waaye cey boo ko joxee lu diis mooy kii defu ko ak sikki sàkk dala koy wicca xal jàpp sa xel mi di ko ñoddi seytaane topp ca naan waaw moom kay léegi faaleetu la kii kay nangu na sa borom kër bi daa suur ci yow de moo tax mu dem takki keneen ak keneen. tey nag ñëppay daje njëkk yene ca wet ga naan dañoo defe woon ne rek ku dul joxe duñ ko am nañ ko ñuy jox. yooyu yëpp ay fii yëpp loolu yëpp ay poussière àdduna lañ koy tuddee. nit ki am fu la ju dox ci ay poussière yi àdduna jëf jërul wane. te am na jigéen ñoo xam ne seen jëf yëpp présent la amul lu ñuy jëf baatin lépp mooy ñëpp gis ko. ku jékku mel noonu nag te teeyoo da nga sorox te kenn du la génnee. mbokk yi ñuy delloo ci xel yi lan moo ko fi jar ki sol mbubbam mu léger fuddanam su rafet jël sant borom këram teg ca kaw wallahi bu soleeb xartum sax te nangul ko lam ko doon jox xeebalu ko te nangul ko jëf yu rafet yi mu di ko gis ci moom te muñal ko yiir ko sutura di ko xoole bët bu yaatu bu duggee ci néegam mu mel ne këlëb aljanna. ndax lan amul benn problème bu mu ko indil xeebalu ko la mu yor xanaa di ko tagg di ko yëkkati di ko kañ. xol doful de day ñibbi fa mu mën a bànneexoo foofu bu fay dem day romb ñëpp few bu ko defee ñu naan lii dara la fekk du dara moom it da koo liggéey ci muñ ak dal gëm yàlla gëm boppam. fekk gëmoo sa bopp sax boo amoon àdduna li ci biir di tekki dara yóbbewuñu lu ñu nekk rututut jeeg rayante beeg tas geeg fay geeg dem geeg dikk geeg njaboot bu yàqu geeg lépp jikko yooyu yàqu. doyloo tuñ suñu bopp doyloo tuñ borom bi gëmuñu suñu bopp yàq nañ lépp te dara war lu du poussière àdduna alal nii laa mel wanewu te lépp loo xamante ne yaa ngi koy def te yàlla kese taxul lépp poussière lay doon da nga koy gis nii mu mel ne poussière bu ñuy wal muy dem. yàlla nañ ci yàlla musal képp kuy jël sa temps di ko passé ci loolu teggi sa tànk te xam ne amul njariñ. góor ñi jariñu ko de am nañu ko jar ci ñoom waaye am na ñenn ci ñoom jaruñu ko te ak ñoo bari ñi ko jar tuuti lañ. macha allah tabarakallah li nga xam ne moo ñuy bégal jërul yenn xëcc yi mbokk yi nañ leen ko oyofal
li tax ñu njëkkee lii mooy dañoo bëgg balaa loolaa ñëw ñu rafetal jikko yi ba pare beesalaat ko delloosiwaat suñu xel dalal ko xam na li ñuy xëcc ka ñoddi suñu borom digle na ko waaye dana lu waay man mbokk yi nit saa ngi rey ginaar di ko tabaskee day rey boppam amu ko di ñu wàññi xar yu cher yi jigéen ju nekk am nga droit tëdd ak sa borom kër ne ko sama ku baax ki xarum 400 000 de wala 300 000 teguma la ko de da koo am nag ñaam laay waxal nga ne ko xam nga ko moo ne 150 000 buñ ko jëndoon day baax dañuy suur kër danañ ci bégee ba doyal 150 000 yi ci des nga jox ko ñetti bopp yoo xam ne ginaar la ñuy rey nañ leen di gëstu suñu ñàkk ñooñu suñu mbokki jigéen ñi nañ leen di gëstu suñu mbokki jigéen yooyu nga xam ne yaakaaruñ dara ñemewuñoo tudd sax aw bay tuddum xar te am na buñ leen nee teg nañ ci suñu bët ñun da ngeen koy gëm te moo ne déggoo leen kenn wax tàkkusaan jotul ñuy yuuxub soloot di ko xëccanteeg di buuxante sëriñ bi ña nga ca seet jàmm lul def dañ du rey seen bopp la leen yàlla sédde doy na leen ñu toog ca ñoo ñaa ñu gën ndax ki mënta muñ dara kooku gënu kenn ak loo mën di am ak waajur woo mën di am ak foo mën di nekk nit ki day doylu te xool ka ñàkk ba tëj gémmiñam ndax bu waxee du am njariñ ndax gisul ku ko jox ñu bàyyi loolu xel est-ce que concours yi ñuy def di sol yére yi cher nga wàññi ko 25000 jënd ci sa ñeenti robe def ko ci mbuus guddi jot nga jox ko koo xam ne ñaari at a ngi ni ay doom solu ñu yére yu bees day fóot booba yool ma ngi ñu dencal la xool leen magasin bi yàlla boobu ñu mën a jële lépp di ko dénkaane kuñ koy dénk suñu borom subhanahu wa taala moom li nga koy liggéey di ko dénk soxlawu ci dara de ndax lim yor dara du ci jeex mën na laa jox yow ba nga doyal yow jullit bi te moom lim yor dara du ci jeex ku liggéeyaloo ko lu waay liggéey sa bopp nga ko defal ndax dala koy dencal ba nga ñëw mu jox la ko ndax duñ xalaat loola kon dinañ kaas kuy xeeb 100 000 yu ñu la jox daaw te joxuñu la ko ren ndax da nga xeeb 50 000 yi am na koo xam ne kenn tegul ci loxoom dara te ma ngay sëy di jur na yow di yar di muñ gënoo ko de yàllaa ko bind la waaw yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind la boo xalaatee kooku luñ la jox dalay doy mbokk yi buñ ñuy nangu yi ñi suñu borom kër yi jox nañuy xool suñu moroom yi ñàkk yi lal bu baax duñ ca toog yaa ngi ne nong ci boo xamante ne kenn mënu koo wax ndeysaan ñoom ak fiil dañ koy dégg amuñu courant kon bu lampe ba dee xor-xori nga bañ koo kaas mbokki jullit yi dàll woo xamante ne daa dagg am na koo xam ne bu ko jotee da koy ñaw lu fay ci 200 yow nga jënde ko ñaari junni moom bu ca fayee 200 sol ko rek day kontaan mbokk yi yaa ngi ñorib drop ne man drop bi duma ko jënd bu 20 000 laay fay am na koo xam ne balu fëgg jaay la yor bu 500 ba mu ko ci jëndee fóot ko ba mu ko lalee daa kontaan ca kaw pajaas ba mbokk yi ventilateur a ngi daw ci sam néeg ngay kaas ne daa yàqu dawatul li muy daw bariwul danga may jëndal beneen mbaa nga roofal ma kilim xoolal ka nga xamante ne ma nga tàng jër mbaarum seng la yor te yaa nga ca biir terrasse ba te taxul ba tey nga doylu kon ka nekk ca mbaarum seng ma tëj gémmiñam di muñ te moo ne lu neex lay dund moo la gën mbokk yi nañ leen bàyyi loolu xel ñooñu ay nit lañ rek ay jigéen lañ ña ngay am doom di ëmb di wasin bu ñu xëyee buñ añee duñu reer dépense añ kese lañ leen war lool amul bu ndékki mbaa bu reer moo ne gënuñu leen de waaye kenn déggu leen lu tax nit ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu leen di dégg fu ñu toll te li mbir mi xumb ñi seen jëkkër yi gën a am alal ñooy rayante waaye gis nga ñu ñàkk ñi yàlla suñu borom subhanahu wa taala suturaal na leen ndeysaan ndax kenn du leen dégg ñoom noonee ñu mel ña nga ne patt ak moom ñun nag dangay am di yóotu li ci wàlla kun jox xotti 100 000 yaa ngay mébét xalaatu 200 000 te lépp di yàq mbokki soxna yi nañ leen xool sarax yooyu nañ leen xool dimbalante yooyu am na njaboot yoo xamante ne bii sol yére yu baax sax mënuñu ko am da ngay gis sax seen yére yiñ sol buñ la nuyoo sa àdduna séppay tukki mbokk yi da ngay dugg ci sa mbokk soxna ci néegam di jëflante ak ñoom da ngay xam ne ñun li ñu nekke buñ demee bay rayante ndax jëmmi góor ak col ak i dàll ak i saak ak dund ak xeebum xar sa mbokk moomee dafa jël ab siwoom di wër ci kër yi ngay dagg ay dog di ko jox keneen dagg di ko jox ba mu bari njaboot ga toog ci suba ba léegi ñooñu taluñu sax xotti ànduñu ak seeni papa julli ji dugg ñu ci oto waaye loolu yëpp ñoom xooluñu ko googa dund génnee nañ ci seen bopp te ak ñu ko bëgg
mbokki soxna yi mbokki borom kër yi ngeen xool borom kër yooyu dañuy jël seen peel yi di dox ba timis ñu wàññeeku dinaa ci nettali benn xissa